حمدا لمنزل دنا والداء ومنزل الشفاء والدواء حمدا لمنزل دنا. sama mbokki taalibe yëpp rawatina nag cantaakon yi bis bi mooy sunu bis li ci sëriñ bi digle mooy ñu santale ko yàlla ci loolu la ñu nekk booba ak léegi nag ñu ngi ci bis bi nag ñëw na yàlla nañ ko teewee nag ni déwén bernde yi ñu ngi ci xasaay yi ñu ngi ci yéen a ngi koy dégg njàngum alxuraan mi door na kaamir bi léegi mu mat kaamil yi léegi mu mat bu ko defee ñu doog di ñaan nii daal lañ koy yendoo waaw maa ngi sant ñëpp nag te di beral ak cant nag cantaakon yi taalibe yi nga xam ni ñu ngi ànd ak man ndax màggal gi jëf nañ ko ba démb ci guddi ñu ngi jëndi nag kon ñooñu li ñu waroon ci màggal gi def nañ ko ba ci fajar gi ñu ngi jënd ay nag ndax umpalewu leen nii waañ yi daa yokku la ñu waroon a def daaw def nañ ren lu ko ëpp fuuf loolu nag di wane ak cant maa ngi bëgg lool di leen beral nuyoo yéen journalistes yi di leen invité nag ngeen yendu ñu berndewu ndekki li ñu baaxoo def mi ngi ci salon bi bu ci kanamee ñu jóg egg fa ndax ñu ngi may xaar waaw jaa ngeen jëf. mu mel ni liggéeyu Serigne Béthio bi mu dëggoo ci saayir ci la ko suñu borom gën a feeñal. waaw mbirum Serigne Touba mel noonu amul tànk ginnaaw waaw te mbirum Serigne bi mooy mbirum Serigne Touba rek waaw ñu ngi sant bu baax a baax jërëjëf. ñu naroo ko bañ a laaj sa digganteeg Serigne Mountakha mi nga xam ne moo fi seen Touba ñu gis mu bàyyi la xel lool di la ñaanal ni mi ngi sa côté mi ngi sa ginnaaw mi ngi sa càmmoñ mi ngi sa ndijoor. ñu ngi ñaan mu yàgg fi te wér amuñu payam waaw moom daal mooy Serigne bi lu mu digle rek nanu ci ne ab murit bu day déglu ndigal ñun nag ci ndigal loolu ci la ñu tënk waaw ñu ngi sant bu baax di ñaanal Serigne Cheikh sunu sang bi sunu Serigne bi mu yàgg fi te wér jërëjëf. ñu ndigal mais si yoonu murit. waaw yoonu murit mooy ndigal. mooy ndigal yoonu murit mooy ndigal jërëjëf ci waaw mu ngi sant. bisam saa minam enchar màggal sëñ Sall ndigal bisam saa minam enchar màggal aw leen bisam saa minam enchar màggal leen lu